waaw leen loolu yépp su paasee te taxul mu soppeeku nag nee na soo dee mbéjit nga soog a mbéj bopp waaw waaye yonent bi nee na nga xam ni ki nga mbéj du war waay nawle la xanaa kii boog dëggal na waxu yàlla waaye am na fu mu ko dammee ndax yërmande wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma waaw moo tax góor gi daan na wax ni doom maa ngi leen di digal ñaar bii ak ba ca topp bu jëkk bi mooy na ngeen fexe ba bu leen seen jabar xamal ñett na ngeen fexe ba bu seen jabar xam ni da ngeen bëgg jigéen waaw ndax bu ko xamee bu la bëggee nattu nattu la na ngeen fexe ba bu mu xam ni da ngeen bëgg lekk bu ko xamee bu leen bëggee nattu nattu leen na ngeen fexe ba mu bañ a xam ni da ngeen bëgg doom jigéen bu xamee ni da nga bëgg doom bu la meree dóor sa doom dara nga ci mën waaw daan na wax itam ni bokk na ci li góor gën a bëgg te bu amee du bég mooy jabaram gërëm ko ne fala sa jabar di gërëme fekk na màggat nga màggat na waaw loo ko jox nag du ko xeeb ay bu mu la ci fekk waaye sonn nga fa la koy waxe waaye fa mu ca tolloo loo indi mu ne xanaa du lii waaw bokk na ci njëriñul diine miinal sa njaboot yàlla ndax ku nekk këmu miin rekk lay niru te mag ñi bokk na ci seen pexe fexe ba seen njaboot miin yàlla te gisuñu ko kat waaye dinañu ko miin ci jëfandiku ba duñu texalikook moom lu am solo la Cheikh El Hadj Malick dafa woy ay soxnaam daf leen woy waaw won leen nit amuñu njëkki yàllaay seen njëkki waaw won leen ni itam nag miin sa njëkke jot na waaw waaw won leen ni amuñu njëkki xamuloo ku nekk ak ka nga tànn moom xam na ni yàlla ko mat njëkki ci ay soxnaam mu ni leen amuleen njëkki yàllaay seen njëkki te miin sa njëkke nag jot na waaw mu woy ko mi ngi ci diiwaanam yaa qurratay aynina waxul sama jabar daf ni yow mii sama nagu bët waaw ndax jabar mo bët bu sedd ci jëkkër benn la waaw mu wooleen nag pour ñu miin seen njëkki yàlla yaa qurratay aynina tuuba ila llahi littaibina karamatum min allahi naa njëkke ñaari junneeg sér la mën a joxe waaye yàlla nag am na lu mu mën a joxe mooy kilifa yi ñuy daw topp ci seen gannaaw tey waaw
يا قرة عيننا توبى إلى الله للتائبين كرامات من الله mag ñëpp way jigéen mag ñëpp waaw rawatina yonent bi ku rëylu yaa rëylu mais mag ñëpp mag ñu baax ñëpp way nañu jigéen way waaw te rusuñu ko ndax li nga way jox sa njaboot ñu tari ko nga def ko ci sa diiwaan mool ko nëbbuloo ko wadam mag ñi ñu xay lañu ñu civilisé lañu wute nañu nun dañu rëy waaw يا قرة عيننا توبى إلى الله للتائبين كرامات من الله sama peel Hadj Abdoul Aziz Dabakh mas nañ ko may soxna bu tuuti soxna Maymuna ca Ndar mu tuuti nag ñi mu bokkal daara xarit yi di ko tooñ ni ko dafa tuuti ba mu def ci nuuniyam boobule أيها اللائمون في ميمونة قللوا اللوم أيها اللائمون waaw أيها اللائمون في ميمونة قللوا اللوم أيها اللائمون maanaam ñi may yedd ci denc sama ngune su tuut si ngeen yeboo daal néewal seen yeddeel ndax itam du tax ma dellu ci gannaaw waaw Sëriñ Babacar Si mas na topp ci benn xale bu jigéen ca Ndar ca kaw pomba xale baa ngi sol muslin bu rafet waaw أتتك التي ذات مسل خلاخل تميس كريم الوعظ فاترة العين mu jaaxle ci kii mu topp ci gannaaw mag muslin bi mu sol mel ni kéwél guy daagu ci suufu beñ waaw damm bëtam ba da nga defe ni bët bi dafa tayal nanguwul xool waaw ñoom ñëpp ci cadre diine ak yar xam nañu kuy jigéen ndax imam Hariri jëkk sax jëkk bayt ba laa wax benn talibeem dafa toog Hariri dafa xamoon lu ne la xam bu dee jàngale léeg-léeg ñu laaj ko laaj bu gàtt mu tontu ko wéyali benn taalibeem jékki-jékki muy at mu sedd ba sedd bi kenn na ngay xamul nooy def sedd bi mu jékki-jékki ni ko sëriñ luy faj sedd mu ni ko saytu bu man boppam sonn nag mu jeex takk mu ni ko sëriñ luy faj sedd mu ni ko saytu bu man boppam gannaaw ko la su ko indi bayt ba nag jaa ashitaau wa indi min xawaijihi sab'un إذا القطر عن حاجاتنا حبس كن وكيس وكانون وكسطلا بعد الكباب وكس ناعم وكسا neena sedd bi ñëw na taw bi tàmbali na maa ngi juróom-ñaar maa ngi néeg bu aful
maa ngi compte bancaire bu jeexagul waaw maa ngi cheminée bu fayul maa ngi kaasu ñollu mer bi diigagul maa ngi wàjj wu seddagul maa ngi saytu bu man boppam maa ngi mbàjj mu ñagasul waaw ak ni mu toll ak ni imam Hariri yi toll wante ñoom dafa mel na yiwu yàlla lañu bëgg woon nit ñi ci jamono boo xam ni ku nekk defe woon na ni diine mooy toroxte bu dul jeex mukk loolu moo taxoon seen liggéey rëy at mi def naa xasida Moor Galaay Jaw góor gu mag bare na ku taalibe topp te jàngal na la góor gi Moor Galaay bokk ci fóore yi réew mi li ngeen di tudde ak tarbiyatul jinsiya ñu di ko wax éducation sexuelle moo ci jëkk taalif fii ci Sénégal te tey tubaab yaa ngi soog a jóg ni ñu ngi ciy taalif pour wax la ni diine lu nekk ngi ci biir xanaa ki ko dégg ki ko déggul wala ki ci topp aada ak ki ci topp xaqiqa rek def na ci xasida bu nekk tabarkalla mu bare coow lool ci réew mi mag ñu bare duñ ko jàngale ci seen kër ni rus nañu ko waaw waaw mag ñu bare duñu ko jàngale ci seen kër ni ndax rus nañu ko rus nañu jàngal seen doom naka laa nekkeek jabaram moo tax ñi ko rusoon ñépp dinañ leen may soxna ngir yàlla ak yonent bi waaye soxna sa jaam lay doon ba ba mu faat ba ba mu wuy ji boroomam ndax ki ñu ko dénk du xam ci àqu jigéen dara ah ndax jigéen bu fekkee ni bu dul ndab li mu la tegal du lal bi mu ni la ayce yooyu ñaar rekk nga koy faale bu dul moom xamuloo mi ngi dundam de nekkuloo ci sëy nekkuloo ci sëy nekkuloo ci sëy jële na ci yonent bi moom góor gi Moor Galaay Jaw wax na ni kafak sa jabar benn guddi yoolam mook dee ci jihaad benn la kafak sa jabar benn guddi mook dee ci jihaad benn la ñoo yem yool
ndax ki nga bàyyiloo ndeyam ak bàyyam bàyyiloo ko ay habitude am bàyyiloo ko ay xaritam indi ko ci sa bopp loo def lu seddal xolam yool baak yoolu jihaad benn la waaye it du tee moom it fitna baa ngi fi fitna bi nag bi ci jiitu mooy piirte jigéen nag waaw yonent bi yàlla daf ko may benn jigéen bëggul lu dul moom muy sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha sayyidatuna Aïcha fiiral la ko ba rekk yonent bi du am jàmm ndax piirteem rek wallaay ba àgg ci yonent bi bokkoon na ci yi mu gën a bëgg ci wàllu lekk muy lem daf ko daan mos ndax li yàlla wax ci alquran ni saafara ngi ci lem bu bees la bëgg nag boo xam ni daan na ko jël la ca dëgër mu di ko yéey ni ñoo yéeye si ngom ndax yonent bi dafa selloon te dafa bëgg lu sell bu ñëwee ci Sidna Aïcha dina ko ko defaral waaye bu demee feneen ba jël ko fa ñëw ci moom mu ni ko xanaa danga lekk jonkanu ngos-ngosaan ngos-ngosaan benn espèce la wul lekkle boo xam ni léeg-léeg muy raw li yemb di am lu muy génne te dara baaxu ci boo ko defee ndeysaan yonent bi xol bi dafay tàng jër ndax dafa sell bi muy laata nekk yonent la sell bëgg lu baax bëgg ñam wu sell daf ko defarlu dañ ko sellalal tabarkalla comme xam na ci moom boobu jikko nag bu ko bëggee tooñ rek ni ko li nga lekk baaxul li nga lekke feneen baaxul waaw ni ko li yaa ko saj de sunu benn wayjur bu nekk ci Tiwaawan ndeysaan nee na sama papa El Hadj Abdoul Aziz daf ko yóbbu Ndar takkal ko fa jabar nee na te mësuma lekk mukk cere ju ñu siimul ndekk yeneeni cere ngi fi yoo xam ni kenn du leen siim nee na ma it ma fanaan si ne ñu indi ko taaj ne ma dugal sama loxo jaaxle lool nee na ma tibb sax nee na yëg luy daw ci sama biir gémmiñ taxaw ma lan la nee ma di ko wut et boo ko nappee fii ne mu jàll fi ci des neneen nekke sama soxna xaw na ko namb waaye maa ngi ni pàcc rek neneen di wër-wërloog moom ba fi ma defee ni napp naa ko rek nee na mu ni rajax ma ni wuy sama ndey nee na sama soxna ni ma nijaay ma ni ko mu ni ma lujum la ma ni ko doom luy lujum dama xamul luy lujum mu ni ma fii leen ko togg ma ni ko fii de
des na fi togge lu ne wallaay ba tax na mag ñi ñoo nu gën a xay ndax xay ci xàmme ak sago lay tegu ñoom am nañu xàmme am nañu sago waaw suturaal nañu ña ñu àndaloon yàlla jox leen barke àdduna jox leen barke àllaxira waaye nun nag fat rek jigéen ñi sonn nañu tabarkal waaw xanaa daal di ci bàyyi xel ndax itam ku wol mburu tudd dëkk te Cheikh El Hadj Malick radiallahu taala anhu nee na yàlla jeexlewul dara nee na la woon bu jëkk ba tey moo fi nekk waaye nee na nag ku ko jaarul fa ñu ko daan jaar ne doo ci jot waaw fa ñu ko daan jaare rek